tey dañ ñëw si l'aménorrhée l'aménorrhée nag bu ñu ko déggee mooy jigéen ñi nga xam ni dañu war a gis póot te gisuñu ko muy règle moo xam ne dafay inquiéter loolu souvent nag nit ñi bu ñu lay poser question duñu la ne rek lu ko sabab mais dañ naan rek lu koy faj or que bala ngay xam liy faj loolu nga xam lu sabab mbir mi d'abord ñàkk gis póot moom bu amee li ñuy njëkk a soupçonné mooy ëmb kon li ñu war a njëkk a vérifier mooy def test de grossesse xool ndax du ëmb booy nàmpalit booy nàmpal mën ngaa bañ a gis póot dafay am léeg-léeg ki nekk préménopause bu taxaw bi waaj ak si préménopause boobu muy préménopause phase boobu règle dinay commencé di wàññeeku di taxaw am na xale yoo xam dañuy am retard de puberté aussi maanaam dañuy tool dem ba fukki at ak juróom benn des fois duñu gis póot li koy sabab nag mën na bari mais fi mu war a inquiéter nit rek mooy bu fekkee dafa li ñuy wax les caractères sexuels secondaires génnul feeñul maanaam xale bi dem ba toll foofu bu dee jigéen ñu gis ni ay dënnam génnul ay formam aussi yokkuwul am yenn karaw yi war a génnul su boobaa mën nañ ne kat war na inquiéter mais fekkee dafa am fekk caractère sexuel secondaire yi mi ngi feeñ bu dee si góor ñu gis ni baatam a ngi soppeeku mbagg yaa ngi génn dënn baa ngi génn et cetera ñu ni kat kii xëy na leneen la mais su fekkee caractère yooyu war a feeñul war nañu commencé nag inquiéter wu. les femmes trop minces aussi trop athlétiques maanaam ñiy def sport di daw ba graisse amatuñ ko ñooñu dina leen dal ndax c'est normal parce que graisse googu mooy préparer règle yi mu ñëw mooy togg oestrogène bi. de même que ñi am excès d'oestrogène ñi am poids de trop aussi mën na ko indi mën na téye règle yi loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax am na loo xam ne nag ay anomalie la lu mel ni la anomalie bi ñuy wax le syndrome de Turner nga xam ne nit ki au lieu que muy ñu am ñaari chromosome benn chromosome lay am X rek lay am léegi mu am XX kon loolu dina indi jafe-jafe boobu. am na ñoo xam ne seen appareil génital moo dul développé léeg-léeg nga gis jigéen mu ñëw la mënuma am gis rek mënuma am doom nga xool ko fekk utérus ba bu ñu ko defalee écho gis ni utérus bi dafay tuuti mooy butujukaay bi nga xam ne kooku doo mënu see tegu loolu dina nekk loo xamante ne lu jafe lijjanti lay doon am na ñu muy dal. voilà loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax un problème hormonal aussi mën na ko indi problème oestrogène wala yooyu donc voilà ñii nga xam ne daan def gis aussi di def planning ba bàyyi ko aussi daf leen di tëj des fois loolu aussi jar na bàyyi xel. stress bi aussi ñi stressé wala un choc émotionnel léeg-léeg nga am mbokk mu la jigee génn àddina choc boobu lay def mën na téye sa règle parfois donc loolu jar na bàyyi xel am na yenn tawat yu mel ni aussi la dystrophie ovarienne mooy le syndrome des ovaires polykystiques ak yenn kyste yi aussi dañuy téye règle yi moo tax bu ko nit ñëwee ay règle am taxaw bala nga koy jox benn garab defal ko échographie au moins ak yenn bilan yi pour xam lu indi lu sabab mbir mi. sécrétion excessive de prolactine bu fekkee loolu ñuy wax prolactine aussi yuur ngi cerveau bi da koy produire lu bëri aussi dafay téye règle loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax jigéen ñi nga xam ne seen ndaw maanaam seen hymen fan deret di war a jaar hymen bi dafa tëju complètement ñuy wax hymen non perforé ñooñu aussi nañu am jafe-jafe pour gis règle kon du nit ki da bu ñëw rek di gisuma règle nga ne ko jëlal nangam non bala koy wax dina def des analyses des investigations ba xam lan moo sabab mbir mi ndax problème bu si nekk rek nañ koy lijjantee bokkul ak ni ñuy gisee beneen problème bi loolu jar na xam bu baax a baax. ñu ñëw si question yi ni ñu indi tey kii daal bouton d'acné moo ko sonal mooy bouton yu dijj yi génn si kanam laaj bee si gën a gaaw laaj gi nii tëppal laaj di ko si bomb day dañ wala nga wut limon di ko si bomb moo gaaw si bouton d'acné mooy bouton yu dijj yi feeñ si kanam nga xam ne léegi sax bu jigéen ci tollee si période rek dinay génn. ñaareel question bi ñuy jeexale problème prostate lay laaj prostate reenu nebedaay si gën nebedaay wutal reenu nebedaay soo amee juróomi reen nga togg ko ba mu ñor si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo año si kàttanu yàlla lee nga am jaam ñu leen tàggu fii di leen jox naan beneen jotaay jërëjëf